si chaîne bi di LDS Actualité ngeen ñaan ngeen abonné te ngeen bës cloche notification. waa système baa ngoo de Mimi Touré de moom ma ngi def tournée di seeti nit ñi kan nemmeeku gars yi de bu ñu soxlaa sa parrainage ak yu mel noonu foo nekk ñu fekk la waxtaan ak yow loo nekk ñu jàppale la ca dugg ci waañ yi tey dama nga ca togg matt ga dugg ci waañ yi jàppale nit ñi xool la ñuy togg xam nit ñi ci lu ñu nekk seeni problème yi yitteel la ay waa système ñoo daal bu ñu la bëggee nax moom dañuy ñëw ne la maa yow ñoo bokk même classe mën nañoo bokk lal mën nañoo bokk lépp waaw waaye bu ñu jëlee nguur nag moom teet bu ñu la soxlaa daal lañ la yittewoo ak say problème. yéen a ñaan nag ñun si chaîne bi di LDS Actualité ngeen ñaan ngeen abonné te ngeen bës cloche notification.